ni ko président Ousmane Sonko waxee mooy que ne nag jamono bii ñu bari ñu ngi commencé tëb di dal surtout média yi am na ay télévision yoo xam ne seeni plateau jamono bii li ñuy wax mooy que ne yàgg-yàgg seen njiit dinañ ko woolu mu nekk nag artu boo xam ne ñoom ñu ngi koy def mais xam nañ ne mbiri moom lu mu yàgg-yàgg moom dina dal seen kaw kàddu yi président Ousmane Sonko wax leer mooy que ne nag li ñu diggi woon askan wi ñoo ngi si mbiri nag dafa ànd ak liggéey boo xam ne dal la àndal ak teey waaye nekkul loo xam ne dañu koy yàkkamti wala dañ koy paraxee ñëwuñu rek ngir ne Sénégal moom kudaakur rek dafay baax daal waaye liggéey la boo xam ne step by step lay doon maanaam ndànk ak lu mën a xew moom Sénégal bu baax di ngeen ko gis nekk kàddu yoo xam ne kii di président Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati niki déclaration bi nga xam ne nag doon na ko amal mu nekk déclaration bu am solo